بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. لموي خاجو جروب ñaarel bi ci waxtane salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci ni salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow boy sukrat. قال الإمام أبو الفرج عبد الرحمن بن الجوزي في الكتاب بستان الواعظين ورياض الصالحين: عباد الله، تعاهدوا الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الله تعالى إذا أراد بعبده خيرا يسر لسانه للصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم، وإذا أراد بعبده شرا حبس لسانه عن الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم، فيكون ذلك سببا لسواد وجهه، كما أن الصلاة لتنوير القلب. عبد الرحمن بن الجوزي بنو دينكم من جاني يالله في فونك صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. نينا يالله بولا بغالي أو يو day tay ak ëllëg day jàppandal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci saw làmmiñ mu yomb la lool nga bëgg ko te di ko bari. mu ne yàlla bu la bëggalee aw ay day tëj saw làmmiñ ba def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jafe la lool, mu jafe lool ci yow. te loolu day lëndëmal sa kanam, da koy ñuulal booy sukuraat. te loolu mandargam te xeedi la ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di leerale xol ak sa kanam booy faatu di mandargam texe. ku ñuy wax Abdul Wahid ibnu Zaydin nett li na ne benn bés dafa génn jëm Màkka ci Kaaba ga am waajoo xam ne dafa bokk ak moom yoon wi ñu dal di ànd, waaye gis na ne waa ji bu taxawee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu toogee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee dikk day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee dem day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee lekk mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee naan mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee làpp mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, buy tëdd mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. amul lu muy def da du bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mbir mi waar ko lool, mu laaj ko lu ko waral. waa ji ne ko xaaral ma nekk li la mbir muy yéene ñu ko waral. ne ko dafa am bés maag sama baay ñuy dem Makka, bi ñu sonnee ñu wàcc ci benn ci barabu noppalukaay yi nekk ci yoon wi. bi ñu noppalu ba ay nelaw dikkal ma dégg ak kàddu guy wax ak man naan ma jógal, sa baay yàlla jël na bakkale. te kanamam gaa ngi ñuul kukk. ma ne bërit ci nelaw ak ci tànn ma seen sama baay muy nelaw muur kanamam. ma ñëw ba ci moom ma muri lim muure woon kanam. ndekete faatu na, kanam bi ñuul niñ ma ko waxe woon ci nelaw yi. ma tiit lool, ay mbiram daal di may jaaxal fa saasa. fi ma toog di xalaat rek ay nelaw notaat ma ñu won ma ñeenti gaay yu ñuul yu taxaw ci boppam ak ñeneen ñeent ñu taxaw ci tànkam. ñoom ñëpp ñu ngi yor ay yati weñ yu jóge ci sawar, ñu taxaw temm ci mbugal ko. fu may xalaate ci sama baay lu mu war a def ba ay mbiram demee nii rekk benn waay ñu tëll. waa joo xam ne kanamam gaa ngi leer nañ bay leeral barab bi ñu nekk. lépp maa ngi ci nelaw yi rek mu jubal ci gaa yi wër sama baay xupp leen ni leen jóg leen foofu. ñu dal di daw fa saasa, kenn gisatu leen. moom ci boppam mu dal di wuti sama baay. bi mu agsee mu raay loxoom ci kanam sama baay mu dal di weex tàll
ba gën a weex neige di génne ak leer bu jëm kaw waa ji daal di may wut si ni ma yàlla leeralaat na sa kanamu bàyyi ko dindi ñuulaay ba ci nekkoon ma ne ko yow yaay kan yàlla fay la mu ne ma man maay Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko yaa rasulullah lan mooy sababu nga ñëw defal sama baay lii sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa baay ku ëpp loolu la ku sàgganoon la waaye teewut da daa def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari bi ko mbir mi dikkalee nag mu dal di sàkku ma xettali ko te man képp kuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam foo jaaxlee boo ma woowee ma xettali la ñu ne xippet ci nelaw yi dal di muri li muure woon ci kanamu sama waajur yi fekk ko mu weex tàll ma dal di koy waajal dal di koy denc booba ba léegi nag fu ma toll maa ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te mësuma koo dakkal benn yoon Abdurahmaan ibnul Jawzi ne tegam as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa xar kanam boo faatoo dina fi raw kon ci sa xol booy dund ndax nee na suñu borom dafa def jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji muy ak leer ñu tudde ko ci alquran karim siraajan muniiran lamp biy leeral dal di melal ci topp ndigali sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam te sopp ko ci leeru xol moom la yàlla wax ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbih dal di melal ki nga xam ne gëmu ko bëpp diine lislaam ci lëndëmu xol moom la yàlla wax ne wa man lam yaj'al allahu lahu nuuran fa maa lahu min nuurin kon mbokk yi yii ngëneel yu ne gàññ yii xéewal yuy sax dàkk buñ ko sàggane segam ay tilim tilim rekk mooy kiiraay li dox suñu diggante ak yàlla bu ñu sangoo ak ndoxum salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sol yërey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam béttoo laj ko nañu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yàlla di jàkkaarloog ñoom